koo xam yaa booy woo ko Dalifort day ngi toj du benn xale bu doon benn xale sax mu neex juróom-ñaari xale la nekk ci kër gi juróom ñi gaañu nañ ñaar ñaa ngi daal ko ma kenn xamul lii lu mu doon ci àdduna ñu wax ko lan moo tax nga def li mu ne moom université lañ ko fekk. li ñu doon wax ci message yi waaw am na fii Dalifort tey. waaw benn isaan moo ñëw fii yor ay piqûre nga xamante ne piqûre gars yi pour ñu faj feebar coronavirus yi waaw mu ngi nii képp ñor seen gàll bu leen nangu mu tëdd waaw mu ngi ni gaaw oto baa ngi ne oto seen nga. jërë ngeen jëf mbokk yi ni ngeen ko gisee ni ngeen ko jotee ci vidéo bi dégg ko ñu naan dafa am benn waay boo xam ne ni dafa yor ay piqûre di wër kër yi di piqûre ay xale ba ñuy ñàkk seen bakkan ban teg ko loxo Dalifort ba tax vidéo bi ànd ak benn audio ñu tasaare ko ci àdduna bi ñu leen di xamal ne vidéo bi amul du dëgg vérifié nañ ko. bi ñu jotee li nga xam ne ni moo di vidéo bi def nañu li nga xam ne moom la ñu suñu liggéey may muy gëstu ko en tant que taskatu xibaar jaar fi ñu war a jaar yépp ba jot ñin ci war a jotanteel yépp ñu xamal nañu ne kat waa ji lii ñu koy tuumaal du dëgg ab jaaykat la boo xam ne nii day jaay ay produits bio. bi nu woowee takk der yi ban ñëw bi nu xoolee saak bi dara luy niru piqûre amu ci loolu ñuy wax naan dafa rey tut tànk itam loolu itam du dëgg. kon daal ci gàttal vidéo bi nga xam ne nii moom ngeen gis subaak léegi mu ànd ak benn audio ñu naan benn waay la yor ay vaccin wala ay ñàkk di ñàkk ay nit ba am ñu ci ñàkk seen bakkan ñu leen di xamal ne du dëgg. di bàyyiloo xel askan wi nag jamono yi lu bëri ngeen di gis ci ay audio wala ay vidéo yu ci bëri wérul kon nag ab liggéey la boo xam ne nii képp kuy tas xibaar war na cee def jéego rawatina ñi nga xam ne nii nag dañuy liggéey jëmale ko ci internet yu demee ni bu amatee ñu def ci ab liggéey bu am solo man ci gindi askan wi ndax vidéo bi mu jógee léegi tasaaroo na ba indi njàqare ci ñenn ci ñi nga xam ne ni ñoo di askan wi nga xam ne nii lu ci ëpp buñ leen waxee rek dañuy gëm. comme jamono yi nag mbir mi mu ngi ci loxo yoon danañ leen ko toppal ba xam ñi nga xam ne ñoo yëkkati tuuma ju toll nii teg ko ci ndondum doomu aadama fan la ñuy mujjee ak lan moo leen mën a fekk ci tuumaal nit loo xam ne ni amul waaye itam dinañ ko topp ba xam ñi nga xam ne ni tam jot nañ koo tasaare rawatina site internet yi yan daan moo leen ci woon a fekk jërë ngeen jëf ci ànd gi ak topp gi ci L24 TV.